dama dégg Ngor si Diallo salaamaaleykum muy méngale ne ñoom li ñu ñemee ci seen téere sëriñ si comme Mouhamed Ibn Abdul Wahab bind na benn téere bu tudd nangam ñun ñemewuñ ko ci suñ téere sëriñ si ndax ñoom ñeme nañoo dem ci téere sàngam bu mu bind ne ko xaddis yii wérul te mu ngi ci téere bi kon sëñ bi daa jum foofu wax ngeen dëgg du ngeen ñun Mouhamed Ibn Abdul Wahab du Cheikh Ahmadou Bamba kon wax ngeen dëgg kii yàllaa ko taxoon a jóg kot kub ongul mosu koo génneel ab jullit mës ta yéefarloo ab jullit wax bi bil mu'mina lil imani wal tubridil kaafira lil kufraani wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah kii moom lii la mës a seq ak jullit yi qul ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarqamil xalqa yaa man jadawum badaam yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamia al wara yaa haadiyan radaam kii lii la seqoon ak jullit yi mooy di leen protéger di leen ñaanal di leen jàngal di leen xamal di toxale am mbindam nag bokkut ak nag koo xam ne daa ñëw fekk bandi boo xam ne addunaa ko ñor muy Ibnu Saoud moom mu ñëw bëgg ak ceex kii bëgg ak nguur ñu boole seeni doole di cor ay jullit yu bëri ngir nii ngeen wuutee ak ñun ay masala ba di ñu yëfarloo di ko yëfarloo ay jullit di leen rey ba taxawal fa pas-pas bu bon bii mu taxawal def ko ci yéen rey ay jullit yu bëri ànd ko ak benn bandi bu fa nekkoon moo jur bandi bi fa nekk nga xam ne actuellement kenn ñeewut Arabie Saoudite ci jëf ju ñaaw da nga xam ne kee fa nekk moom lay def muy Ben Salman fexe na kon ba réussir ba occupé nguur gi bañ fa nekkee ba léegi ñoom ñoo ko soppi dëkk ba tuddee ko seen maam di doxal wàllu nguur gi ñee tamit ala cheikh ñooy sëriñ si wàllu diina ji ñoo ko yor ñoo yor wàllu nguur gi loolu la Mouhamed Ibn Abdul Wahab doon taxawal sëñ Tuubaa nag yàllaa ko ñoroon kon ñoom duñu benn kon kee lam doon bind da ko doon bind ci bakkanam ngir xool lu ko arrangé mu di ko def ba yàq ci diina ji lu golo yàpput kii nag yàlla la doon liggéeyal ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kub ongul mosu koo jëmale ab jullit bu ñëwee ci ñun ak yéen duñu benn ndax yéen bañ sëñ Tuubaa jaral na leen pare pour nekk ay doomi njaaloo lu tax ma wax ko mooy pare pour taxaw ne tarixa yi nekkuñu ci diine nekkuñ ci lislaam ku nekkul ci lislaam du ab jullit ñoo ngi koy rafetal naan waaw tarixa moo ne bokkul ci lislaam waaye yéen ay jullit ngeen loolu c'est impossible ndax bu leen nee tarixa yi bokkuñ ci lislaam rek kon ñun duñu ay jullit ab jullit nag mënta takk sëy boo xamante ne nii ab jullit la xanaa ku dul ab jullit te 90% seen sëy yu waajur yi ñi ko takk ci ay tarixa lañ bokk ngeen judd ca loola kon naka ngeen di lijjante loolu ku pare pour yóbbu sa baay sa wara ak sa yaay ak sa mbokk yëpp ngir bañ Sëñ Tuubaa kooku mënta yam ak ñun kon foofu na féete côté li ngeen ñemewuñ ko li Mouhamed Ibn Abdul Wahab ñeme Sëñ Tuubaa ñemewu ko parce que bokkunu foofu wax ngeen dëgg ñaareel bi ma déggati Ngor si Sàll moom dudu ko muy gaafal di wax ne xale yi toll ci juróomi at mokkal alxuraan ñu di leen expose ci réseaux sociaux yi seen waajur na ngeen bañ waxu ko ngir yàlla de albadri lañ amal affaire parce que daa wane position bu wax dëgg gu adduna bi yëpp teg seen loxo xamuñu luñ koy def nag noonu lañ ko mën a xeexee muus leen te yow bu ngeen téyee seen doom yi mokkal alxuraan ci juróomi at ngir naan da ngeen di ragal dara danañ génne yeneen doom yuy def naka su dul noonu ci ñeenti at exposé ko ba àdduna bi yëpp gis ko kon génnee leen seen doom yi mokkal alxuraan sag la ci yéen ndam la ci yéen tiitar la ci yéen ñu xam ne julli di am nañ ndam lu rëy rëy te ay caaxaan doomu nekku fi ab naa fekk la du dëgg bu leen ko déglu albadri lañ amal affaire parce que ak cëriñ lañ mënta accepté bu doon wax téeméeri at ak juróom fukk te tudd wanewut benn position ci tarixa amuñu ak moom problème ñii ak cëriñ lañ mënta digérer te dëgg gim leen wax mooy leer ay tarixa lañ yor ku la génne ci tarixa seen tarixa bi la leen jub ahlu sunna wal jamaa ku la teree laaj addiya dina dajale nit ñi grand théâtre defaral ay condamné la tàbbalal fii saw ñàkk tudde ko waqf tijji seen ay groupe WhatsApp di woote seen ay conférence di dugal seen ay numéro wéef nga di ci tàbbal di woote seen ay rencontre ngay dem am leen fulla ta muus albadri li mu wax dëgg gu leer la moo tax ku nekk génn nag di ko jaxat-jaxatee teg leen ko ndànk ñun teel nañ leen a comprendre du ngeen bëgg ku baax tarixa ngeen bañ
mooy seen problème adduna ak alaxira moo tax ku ney def vidéo ci Albadri dama yàgg wax ne waxa bés su ma gisee ab murid wala tijaan wala qadir ku bokk ci ab tarix am pas-pas bu dëgg naan diw mi sama xarit la te diw nekk ab wahabis damay xam ne aaya bi dal na ci sa kaw wa ida laqu alladina amanu qalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qalu inna maahu wahabis saa yu xamee sa position ci sab sëriñ nga di ko dund di ko dëggal pare na ci yow wahabis laa wax nag waxuma ibadu rahman parce que du benn ndax ñoom dañoo parewul pour maslaa ku bokk ci ab tarix moo tax ku leen di jéem a défendre xamoo li xew Albadri li muy def ci diine ji di génne xale yi mokkal alxuraan ba bëgguloo nit ñi alxuraan ku ne jël sa doom dugal daara ngir bëgg ñi ñuy wane ñi mokkal alxuraan ñooñe di ca bokk ñëpp di xam alxuraan wàcc waay yu mu am ñu bëree bëri mokkal nañ alxuraan ci à cause de di jéem a mokkale alxuraan ngir jëf ji Albadri di jëf waaye dëgg gum wax tax ku nekk di génn duudu kowee génn naan bu leen nangam def leen ndànk rek lépp dana gën a leer du ngeen bëgg ku baax waxa bés pas-pas bi gën a bon ci moom mooy day bañ ku baax yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba